a'uuzu billahi minal shaytaani rajim. mbir am na audio yi ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ay sénégalais lañu. audio yi olof lañ ciy làq. audio yi nag yéeme na doy na waar. man de yàlla dogal na ni def naa live mën na weer ma ne leen lii président Macky Sall yoonam nekku si, la première dame Marème Faye Sall yoonam nekku si. te alhamdulillahi rabbil alamin histoire jox na ma raison, parce que ci biir audio bi déggu leen fu ñu tudd turu président Macky Sall wala fu ñu tudd la première dame Marème Faye Sall, parce que doxuñ si ñàkk fayda yi encore une fois. keroog ba ma génnee def live ne raxasu naa si yii waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu bëri nga xam ne dañ doon ñëw fii di ma flow di ma partager di ma kontaane, guddi boobu ñoom ñëpp dañoo saaga sama ndey. mais man ma ànd ak yàlla ànd ak dëgg. yaakaar naa ni yéen a may seetaan jamono ji yéen ñi ma saaga woon yëpp ak semaine passée ngeen jël sama ay photo di ko partager ci réseaux sociaux yi naan Kaliphone patati patata. yaakaar naa ni yéen a ngi toog seen kër di naan Kaliphone ñu ngi jéggal. bi ma defee live ne président Macky Sall lii yoonam nekku si, première dame lii yoonam nekku si, te yàlla dafa dogal leen man ñoom laa amal affaire, ñoom laa gëm du keneen. te mu leer ma leer yàlla parce que aji dama nekk ak moom di wax ak moom appel vidéo 24h/24. li mu wax ak man waxu ko MC Niass bi. aji li mu wax ak man waxu ko MC Niass bi. te it ma wax leen audio yi mu ngi doog a tàmbali. MC Niass ay audioom dina génn bu ko gaay teewul yu aji yor, parce que ñëpp xam nañ ne MC Niass dëgg la aji woo na ko mu enregistré ko, mais it lu gaay doon jokkoo aji tee ko it bëri na te ma xam si lu bëri. man duma waxantu, parce que yàgg-yàgg àdduna sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. te fii laa juddoo si dëkk bi, yaroo si dëkk bi, màggee si dëkk bi, ma parcours fu bëri. mbindeef bu nekk Sénégal ne Kaliphone maa ko gën a doon kàngam amut. mbindeef buy taxaw Sénégal ne booy bi maa ko gën a nekk bopp amul. loo xalaat rek xalaat naa lu ko ëpp. yàlla dafa def ma juddu jëluñu ay xeer dugal ko sama biir bopp bi. maanaam boo bëggee dégg-dëgg du ma ngaaka. at bi ma juddu ngaaka soriwu na at boobu. weer bu ma juddu ngaaka sori na weer boobu. moo tax man bu may live sénégalais yi bëri di préférer di déglu live Kaliphone, parce que du andi ay sos ay fen di ñëw di ko teg. day des kay ma wax li may wax mu arrangé la nga bëgg, wala ma wax li may wax arrangé wu la nga mer. bu ngeen xoolee samay live yépp noonu la fa demee. mais pour jëli ji di sos du ma ko def. MC Niass audio yi bu ngi doog a fuité tey. waa Pastef fi nag instant bi kontaan nañu si MC Niass, mais dinaa leen wax lu bëri tey. MC Niass bi lu mu bëggoon bu ko amoon audio yi du ngeen si mës a jot, du mës a génn, parce que boobu ba léegi mu ngi doon waxtaan. xëy na moo laaj benn somme ci benn nit mu xam ne am na lu mu téye muy yokk, kooku dem ba ci biir comme li ñuy naan am yàlla ñàkk yàlla. ba ci biir audio ya bu MC di Niass dinaan day doxaan Adji Sarr. xëy na ñu bari dinañ ne way c'est-à-dire da doon kaf ak yooyu. non du wàllub kaf. man aji benn jour ba mu ko ne damay attaquer MC Niass moom moo ma ñaan te ay audio aji junni def ma nekkee France. moom moo ma ñaan ne ma bul attaquer MC Niass. c'est ay audio MC Niass yu mu doon yónnee pour viom la seen problème la sax ba du ma sori foofu. mais dama bëgg wax xëy na lii comme waa Pastef ñoom ku génn defal leen benn action bu ndaw rek suba ñu jékki-jékki naan cagnotte pour MC Niass ketal leen ko milliard seen problème la.
comme seen xaalis la du sama dërëm mais dam leen bëgg wax ni que MC Niass bu pexem àggoon paaka bi njëkk rendi Ousmane Sonko si MC Niass lay jóge bu dee yéen may jox nopp bi pour vous dire tamit bu dee MC Niass dafa am ay taalibeem ak ay jinneem ak yépp man Dalifort laa dëkk nëbbatuuma si dëkk bi laay dox nëbbatuuma it MC Niass gënuma ndey gënuma baay nit la comme nit ñépp dañuy wax si moom bu pexee MC Niass àggoon ay audio yu mu yor depuis ëpp na 5 mois boobu maa ngi Paris le 19 passé laa fi def juróomi weer audio yi ba mu ko amee ëpp na boobu ëpp na 5 mois lu tax soulagé wu leen woon boobu c'est parce que mu ngi doon marchander di laaj ay presque milliards sax laaj na ko milliards pour dëpp carte gi pour tourner carte gi xëy na nag tey di ngeen bëgg mais nee naa leen lu Kaliphone yor bu ko génne woon ngeen ne fii la kaaba gi xëddee bu ngeen di fàttaliku balaa may dem si kaso bi nee naa leen bu ma kiiwee Michael Jackson la gaay di yeewu yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku jour boobu man du ma waxamtu te xam naa it Michael Jackson day yeew waa Benno Bokk Yaakaar ak waa mouvance présidentielle wax naa ko sama live fu ñu leen invité télé wala rajo Adji Sarr Sonko jamono jooju président Macky Sall def lu président mësta def ci biir Sénégal ngeen waroon conscientiser nit ñi di wax si loolu ba ma ko waxee da ngeen ma mere Adji Sarr lan la wax sànq bu ma waxee seen nguur day daan ay waxu Adji Sarr moo mën a daanal nguur élection bu ne jaar fi local jaar fi législative jaar fi ba léegi mouvance présidentielle di am ndam te loolu yëpp tey ci local yi am na ñoo xam ne dañ leen teg sama classe bi kontaanuñu voteluñ leen ci législative yi mu am ñu teg am ñu kontaanul voté luñ leen mais bu président Macky Sall soxla woon suba ñi meroon ñëpp dañuy ñëw votel ko mu leer ma nañ moo tax depuis ay weer may ñëw ne Kaliphone ci ay réalisation président Macky Sall lay wone du matin au soir ci laa dem Fuuta wone ne que waa Fuuta kontaan nañu dëkk boo dem ñëpp a ngi bëgg ci président Macky Sall ba ci Dakar lu ne la si def ngeen topp rek am aji andi Sonko am aji andi Sonko am aji andi Sonko lii la leen aji fay lii la leen aji fay tey yéen ñi ma doon saaga te ma yàgg toog fii di défendre mouvance présidentielle di défendre aji ma dem ci biir am lu tax ma recule yéen jegewu leen yéen ñi nekk yowmal xiyaam ngeen ni may saaga te man nekkoon ci biir taxaw wax que Michael Jackson mën na dekki ñëw leen ma Kali lu xew jéemu leen comprendre seeni ay live ngeen toog di ma saaga te yéen ñëpp si réseaux sociaux yi di saaga Kaliphone xam ngeen Kaliphone yemu leen ko fii ci réseaux sociaux muy ci TikTok muy ci Facebook muy ci site internet yi nu ñuy dawee si ginnaaw Kaliphone dawuñu ko yéen ñëpp seen ginnaaw ngeen di ngandal làmmiñ di rëy làmmiñ di mbelelelele di wax lu leen wóorul ani mu tey lii leer na wala leerul aji di dem ba naan bu ma waxee seen nguur day daanu léegi kan mooy fenkat du aji bii ne bu waxee seen nguur day daanu na wax xool ndax loolu mooy daanal nguur gi est-ce que aji dina génnee fu président Macky Sall mës a waxee ak moom téléphone du ko génnee est-ce que aji dina génnee fu la première dame bind ak moom message du ko génnee te ñooñu ñooy nguur gi bu aji waxee ak ñeneen nag loolu seen problème la te comme ubbi nañu seeni ay enquête ak ñu ngi woo ku ne na gars yi def seen lu ñuy def gars yi dem justice sénégalais yëpp xam fu dëgg mujj mu jeex ñun ñu continuer